illallah la ilallah bay sang njaay la ilallah la ilallah sangay baraham la ilallah la ilallah bay sang njaay la ilallah ilallah sangay baraham ilallah sangay baraham la ilallah sangay baraham la ilallah sangay baraham la ilallah sangay baraham Allah sangay baraham la ilallah la ilallah sangay baraham la ilallah la ilallah sangay baraham la ilallah sangay baraham la ilallah jërëjëf أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد mooy nuurul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi mooy nuurul kawni wa sirril wujuudi wa ala aalihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والصلاة والسلام على رسول الله الحمد لله القدوس في غيب الهاهوت المتجلي بالأسماء والصفات في عدد اللاهوت المعبود في عالم الجبروت والملكوت والناسوت والصلاة والسلام على من انبسطت في هذه المراتب الخمس وكل من آمن به من الجن والإنس وبحق أنزلناه وبحق نزل أهلا بمهراج الوجود أهلا به عين الشهود أهلا بسالك الودود
والناصلي منسلي أتيت للبيت الله والبير والصفا لأصحى وقصدي أن أرى منزلا نزل سر المصطفى ليلا ووافى بقمصة نياب عرجنا بها والفضل للمتقدم kon mbokk yi ci islaam ci imaan ci ixsaan waaye ci ixsaanul ixsaan ñoo ngi nuyu àdduna bi yëpp di ndokkeel sang bu tedd bi nga xam ne moo tax àdduna bi nekk fii di sang boo xam ne lépp lu yàlla amal moom mooy aslu bi kooku mooy Seydina Muhammad yonent yi min aadama ila Isa ñoom ñëpp ñu baax lañ waaye ki leen gën mooy Seydina Muhammad moo tax borom xam-xam yi lim benn lim boo xam ne mën na ko ëpp mën na ko yées ñu ne yonent yi nekk nañ 124 000 prophètes yonent yi bëri yooyu yëpp nag ñu tànn ci 313 yooyu tànn nañ ci encore 25 yooyu nag ñoo ñëw ci alquran 25 yonent yi ñoo ñëw ci alquran moo tax nit am bopp am ñaari loxo ak ñaari tànk ñaari tànk ak ñaari loxo ak bopp juróom la ñun ñoo gën a foor loxo bi am juróom bi am juróom nga am ñaata fukk ak juróom tànk bi am juróom bi am juróom looy am 25 yoon jàngoo yii moo ñëw ci alxuraan karim 25 yooyu nag ñu tànn ci encore 5 muy ulu asmi min rasul ñi ci gën a fort 5 lañu 5 yooyu tamit ñu tànn encore kenn mu nekk mufrad kooku mooy sang yonent yi te mooy Seydina Muhammad moo tax yonent yi min aadama ila Isa amu ci kenn ci ñoom ko am diine amu ci kenn ma ne ko am diine ñu ne dégg ñun fii di je fayentu te mënuñ fii bu baax yonent yi mënuñ fii bu baax te yàlla moo ne ñoom mënuñ fii yàlla moo wax ci alquran ne wa ma arsalna min rusuli
ilay bi sami xaw mi yoon du ba nekk nag barab ba nga dëkkee rek nga mën a fii yoon du ba nekk barab ba nga faree fa nga mën a fii yow bu jeexee nga jeexal mënutuloo fii te géej gi yaatu lool géej gi ci boppam amul bidaaya amul nihaaya nubuutu amul bidaaya amul nihaaya nga ne mënu tax ma ne kim génnee kooku lay misaal te ko amul bidaaya amul nihaaya soo ko wéetee ma misaal la ko sa bopp ruu rek moo jóge ci yàlla nasaraat ci biir yaram te ruu amul bidaaya ci yaram amul nihaaya ci yaram foo naan yaram bi rek ruu gi ne la man la waaye nag ruu am na mahallu dafa am mahalu shahaada am mahalu ubudiya moom ruu loxo ubudiyaan la jaamam la jaamu ruuxu la tànk yi jaamu ruuxu la cër yëpp jaamu ruuxu lañ waaye mahalu shahaada ruuxu nag mooy bopp fal dëkk sax nag fal dëkk loxo mën naa dëgg nga nekk fii tànk dëgg fi dëgg nga nekk fii nopp dëgg nga nekk fii bët gumba nga nekk fii waaye bopp bu dëggee da ngay dee kon ruu mahalu seadaam mooy bopp moo war xubbul yaan nag mooy ci li des ci dër yi moo tax ruuxu sang la jàmm yàlla ma fi nekkoon démb dara amul moom yàlla rek fi nekkoon démb dara amul yàlla subhanahu wa taala yàlla bëgg a amal bëgg a bind yàlla bindul yàlla bindul dafa dem ba bëgg a bind rek foofu la bëgg a bind nekk jëma ci kanam mooy tëttali kooku do bind bind mooy lan biñ xamee bind mooy da ngay sos dara di bind dara kon fa ngay sosee ak li ngay bindee ak li ngay bind du benn yàlla moom ba mu bëggee bind te moom rek fi ne ko yàlla ba mu bëggee bind yonent Yàlla Muhammad ma ne moom rek moo fekk ci yàlla rek fi ne ko kon li muy bind fan la ko jëmee question baa ngoog moo tax yàlla subhaanahu wa taala kim bind billaahi du mbindaa foon dafay niru mbindaa foon nag waaye du mbindaa foon moo tax ba mu bëggee nax gaa yi mu yonent bi dafa ne ana basru mislukum man mbindaa foon laa comme yéen gaa yi bëggaan naa ko mu ne dee waaye ne man yooxa ilayya man dama am wax yu xam nga wax yu boobu lu muy firi wax yu mooy nee na gënaar fi nekkoon nee na gënaar cuuj amagutoon yàlla yontu ko kon léegi yàlla mooy misaal nen bi cuuj bi kuy misaal te nen war a amal cuuj bi te nen rek fi nekk nen war a amal cuuj bi te moom rek fi nekk waaye nen bi ci boppam nag soo xamee nen am na bët lu jaune am na lu weex am as ngelaw am as ndox léegi nag cuuj bi mu ngay tëbb ci maqamam xubbul di nen da ngay tëbb ci maqamam rubbu bi ba ne ba rubbu bi ak rubbu di jaxasoo xubbootutu maqru bi siyaadati
loolu bañ a si bañ a sori xubbutatuhu maxrudu bi seeti bàyyi mën a ubbu na yéen yàlla ma ak seer yàlla gi dañ jaxasoo ba mu yàgg rek léegi nañ def tëjali tëjali bi nañ def nag lu fa des ana zone dem na fu mu dem ci cuuj ana lu weex li dem na fu mu dem cuuj bi ama ndox si dem na fu mu dem cuuj bi ana ngelaw si dem na fu mu dem ci cuuj bi cuuj na bëgg ñu génn daw nit ñàkk cuuj bi daw nit ñàkk moo tax ma ne la yàlla ba bëgg biir yunt bi yàlla gi rek fa nekkoon وأول قابل تجلي أصحاب الحق فصعرفرفا jërëjëf yàlla mu ngi bëgg bind yunt Yàlla Muhammad jaam bu koy jaamu moo tax cuuj mooy jaamu nen waaye ànd nen buy jaamu li garam cuuj boobu nag ba màggee xam ne moom nen ni ko fi te moom mooy nen bi te mu nekk ci biir cuuj yi comme cuuj yi te moom moo amal cuuj yi mu wax borom cuuj ne la yéen cuuj yi qul in kuntum tuhibbuuna nen fattabi'uuni yuhbibkumu nen bu fekkee da ngay bëgg yéen cuuj yi nen bëgg leen toppale ma cuuj nen bëgg leen nga topp cuuj muy màgg nga topp cuuj muy màgg ma nekk sëq nekk xale bu jigéen léegi ñoom ñaar ñu sënd encore nen juddu ak kon ngay wax soo bëggee nen topp ma rek nen bëgg la topp nen bëgg la loolu moo tax nen boo ko gisee nen secret ne xamul ci nen dafa am as ndox as ngelaw moo tax cuuj buy juddu labb mi xam nga labb gémmiñ gi day tegu nii ca ndox sa ak ca ngelaw sa loolu mooy dundam ci biir nen bi bu nee ba ndox ma seey mu muucu ba ruuxu ko dugg ruumay ngelaw sa bu dee ma ngelaw jeex rek léegi mu def tëjël yi xoolal tuut lay génnee labb sa muy génne mooy ngelaw bi jeex na fii maa ngi ca ngelaw bi ci kanam waaw mooy ngelaw àll ma ne wax jeex na maa ñu jaalu baax su baax léegi nag bi ca juddoo daw yàlla su ma jox ci alquran nag ne yàlla moom sax subhanahu wa taala nag yàlla maay lëwal maay laaxir maay zahir maay baatin te foofu gis na àll bi yàlla loolu wax ci alquran waaye yàlla du loolu du laax zahir baatin loolu yeneen ci biir nen ba ci boppam mooy jëm léem naan man nen bi maay lawal laaxir zahir baatin te xool ku xool nen doo gis dara kon nen fa mu nekk awal fam la tëbb fa mu nekkee aaxir fan la ca ngelaw sax fa mu nekkee saahir fan la ca ndox sax fu mu nekkee baatin ca lu weex ñeenti xakaat yooyu ñoo ne ci biir nen bi moo tax yàlla bëri loolu laa sa baatin loolu yontu mooy loolu laa sa baatin bàyyi na ko allah yaa awalan wa yaa aaxir wa huwa wa yaa bada an nuuri yi si nga bàyyi mooy jàngee li bàyyi mooy wax ne ay yaa awalan wa yaa aaxiran wa huwa zaahiran te huwa du yàlla huwa du xaayib huwa mooy yonent bi yaa déglu li bàyyi di wax rek ba yonent si lay jàngalee ma dugg huwa mooy lu mooy xaayib mooy lu faddu te yàlla mu ne maa ko noo xaay ma yàlla faddu waaw kon boo xoolee ruu ci biir yaram nu mu def lu koy huwa yaram mooy ant
kon huwa anta kon huwa mooy ruu anta mooy yaram ana mooy xol huwa anta anna huwa anta anna huwa mooy ruu anta mooy yaram ana mooy xol xam nga xol pour que mu mën a ñeme wax anna xam nga moo anna yàlla moo kut si ne xajuma sama asamaan si kon xajuma ci ruuga xajuma ci suuf xajuma ci yaram fu ma xaj kon bu na anna war a dëgg Mata Baye Niass Baye ci boppam ma ne mooy xol ba Baye bi mu nekkee xol xam na ko ne ci biiram Mata Baye jégal gaa yi ne la in qaaba ankum sal habibu fa innahu bi qalbi Baye wax Baye Niass mooy cokkeer mooy góor Baye ak sëriñ si bokkuñ sax li ñuy wax xoolal Baye xam nga kuy wax yónni sax bi nekk Mbàkke ba dee ba ngay suba ca bareen or ba Baye moo lay wax ne yónni Baye ñëpp moo fii Sénégal fii naan la in xaaba xankum ba fekkee sa yow dafa ne fàddu ba gis leen ba nga naan dee na fa inna ko kooku mu ngeen di wax noonu di xal bii fii laa ko def léegi nag nga bàyyi ana yonent bi nga topp gars yi borom xam ne Sénégal yi ñoo topp nag ba mu nekkee leer yàlla moo coppati ca leeram nga coppatiwul yàlla coppatiwul xam nga nen coppatiwul lu def tëddali rek ñàkk coppati amul التجلسات بل هو عينها فملك العلي منها كفى الملكوت xikma boobu moo waral nit nekkal fi yàlla xikma boobu moo tax nit nekkal fi yàlla nit tamit dafa denc ci biiram jigéen góor moo denc ci biiram jigéen moo tax jigéen ak góor dañoo ab bandi góor daf koo denc jigéen denc ko moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan góor wóortul jigéen warta tànn borom kër ñu ne góor moo tànn borom kër dëgg la xam nga tax ruu fu mu dëkk Adama wax dëkk lu mu wut fii day doxal si jabar la bëgg fa mu wàcc fee ñëw fii loolu moo tax jubóo góor bi su gisee ko mu bëgg dafay génn këram seete ko loolu mooy dëkk moo tax góor dëkkul fii xaalam bii ñu nekk nii jigéen fi dëkk moo tax ku fi nekk te ginnaaw fi rek jigéen xaalam bii ku fi nekk te ginnaaw fi billahi boo dee def safara moo tax jigéen du dugg aljana ma ne jigéen du dugg aljana aljana góor rek fi dugg nga ne ma Alxuraan nee na kat Alxuraan nee na jigéenu hurru xëy na yi ma ne loolu maanaa la jigéenu hurru xëy na kooku maanaa la Yunus wax na ne jigéenu hurru xëy na yooyu kenn ci ñoom bu ngeen loxoom ci àddina far ngi leeraay benn jigéen ci jigéen àjjana yi su génnee loxoom ci àddina ba àddina far ngi leeraay man gis naa jigéen bu génne loxoom man gis naa jigéen mu nekk ur ay na caaji na génne loxoom ci àddina far nga ne ma kan ak kan la ma ne kooku mooy Seex Tijaan yi nga ne ma ni ma ko doxee ma ne kaay moon la ko Cheikh Tijaan mooy xaqaaqu wilaaya nee na waaw moo feeñ nee na waaw baaram bii mooy kaanta ratqan baaram bii yëg nekk asamaan baaram bii nekk suuf si bii nekk jaww
bii nekk ndox mi su fi nekkoon moo tax ma ne ana bil waadi wala si kulluhum bil waadi xam nga ko Tijaan فتبدى خذ فردا أعله في الكون سار xam nga bay góor la bay mën a fa tabada xudd fandal maa loo fi góor sani xamul bay lu wax ndax tabada mooy feeñ na jëxëral xudd fandal xudd ko dafa wéet ba tóol kaw ma Cheikh yan mu ne maa loo fil kaw ni sani amul ko ñaar ci kaw ni billahi booy uur sa bàyyi Cheikh Tidiane ñàkk nga maa ko wax waaye kuy Cheikh Tidiane yi Cheikh Tidiane yi moo tax mu ne ana rajuluha min qaafin ila qaaf man Cheikh Tidiane yi dafa door la mu ne man Cheikh Tidiane yi man rek maay góor penku maay góor soxu waaw moom rek muy góor penku muy góor soxu parce que moom rek moo am asal am abat moom rek moo ko am wala yàlla yi ana kan ma ci am loolu maa ko wax loolu moo tax moom rek moo taxaw ne man maay borom penku maay borom soxu te penku lan la nubuutu la nga ne si Cheikh Tidiane nu moom it nubuutu man wala xay moom la ko Cheikh Tidiane yi ba mu nekkee ci asal te diggante ñaari asal yi asal nga nële asalu nga nële moom mu nekk ci asalu asal d'accord ngeen ñaari asal képp ko muy ak ci abada nga ne abada nga ne moo ñëw ci abada kon mooy góoru fële mooy góoru fii mooy góoru fële mooy góoru fii parce que dañ koo jur ku ko jur di sartaali moo ko jur kon moom jigéen la du góor te waaye de moom jigéen la xam ngeen kon ahadi rek mooy góor ahadi boobu nag moo tax Adama wàcc ci kaw suuf si ñu ne amul ndey amul bàyyi Adama boobu nag taalibe Seex Tijaan la yu teel Adama laa wax de Adama mbang ma billahi lazi laa ilaha illa huwa man li ma jaxal ci aarifina billahi tey dañu toppe dégg nga yi naan saxaaba yi ñoo gën a màgg Cheikh Tidiane yaa doyee di foo ma dégg ci bàyyi dégg ko ci bàyyi de moom bàyyi de waxulul moom gis nga aadama ci boppam billahi lazi laa ilaha illa huwa taalibe Cheikh yàlla nga ne ma nu mu ko dee Adama dafa lekkoon garab ga Iblis lekk garab ga kenn ko ñoom ñaar def mu xaalafa maanaam def lu wut yàlla gërëmutoon ñu wàcc la fii ci àdduna bi Adama tuub yàlla baxal ko Iblis tuub te kenn baxalu ko lu tax loolu moo war a ba tey jii mi ngi am ba léegi gaa yi ngi tuub ñeneen baal am ko tuuti kenn du ko baal képp ku di Cheikh Tidiane yi billahi laa ilaha illa huwa ba nekk astafurlah kenn du la baal ba la sax al nabi kenn du la baal soo laa ilaha illa kenn du la baal lu tax ba saahibul asma kan la Cheikh mooy saahibul asma yi moo tax yàlla moo ne Adama fa talaqa Adama rabbi kalimatin min rabbi encore rububiyya kan la fi rububiyya Cheikh Tidiane mooy sama tarixa bi ku ma ko jox ah moo ko jox mais amee man gis naa moo ko jox mais amee gis naa mu ko jox man gis naa Cheikh Tidiane bi ko rusantan di jox tarixam billahi lazi laa ilaaha fekk du ma fekk ma dëkk yanaa dee dem safara nu mu ko joxee laaj ma ko rek yéen itam asalam xam ngeen ne mooy waahid yi jaar ca taxaw fa fu mu taw ci uluhiyatu uluhiyatu boobu nag mooy def di génnee nag rubb bi di ko jox tarixa bi uluhiyya mooy tourné di jox rubb bi yëpp ak xawa bi uluhiyya dama yonent bi mooy allahu
allah ku ma jox ak ku mu jox affaire rahman rahman mooy rubu bi mais rabbana moo tax allahumma rabbana moo tax Isa ba mu teg ci wax ne allahumma rabbana allahu akbar léegi nag bi ullu yi di jox rubu bi maqaam bi nag jox ko rubu bi yëpp xam nga mooy lan la mooy Fatiha jox ko lan ahmadiyatu mooy lan istighfar jox ko lan ubudiyatu mooy lan saatu fati mooy xatibiyatu mooy laa ilaaha illa li may laaj mu tijaan lii may laaj mu Cheikh Tidiane yi yuttu ma ko joxe mais la man naa ma amul nelaw maa ko wax nelawutoon te ko jox na ko joxe asina nuuru بدر تلقين ورد بعد أن كان منه فيه إباء xam nga talqine wird sax moom benn wax dafa ko joxeel wird bi joxe ko seytaan moo ne yonent bi yonent sax moo ne seytaan joxeel wird bi joxeel maa dëgg pour sama bés xam nga Cheikh Tidiane da ngay dégg ñaan jàppale sëriñ su bëri jàppale ci gerte Cheikh Tidiane jàppul ci kenn loolu par rapport la léeb la rek xam nga yaram balaa nekk yaram jàpp na sëriñ su bëri jàpp na ndox jàpp na deret jàpp na suuf jàpp na yokku jàpp ba pare xam nga tey nag nag yaram rek mu jox luy sëriñ du may fi nga jaar yaram moom jaar Allah bu baax li muy waajee yaram li muy màggee yaram ni mu nekk deret lu mu deret xalaqatan mu daqatan di def loolu di dox def ba mu yàgg rek mu mën na kap nag yaram kap nag bi nekk yaram nag ruur na ko nag kaay baal ñëpp léegi nag jàpp na ma sa فاتركا عنك كل أفكار قوم ذاك وردي علي الرجاء ثم دامت سهائم النور تبرى لإمامي كونا وتاب السواء Cheikh Tidiane maamam ne ko maamam ne ko Cheikh Tidiane mat la bëgg mu ne ko xam nga dëgg mooy lan may bay ku ñu suux wasal anaam rabbi ka seen fa baa ñoom deret ñoom yàq jàppal ne man maa doon yor gaa yi ruu moo ko doon yor anaam rabbi ka man maa doon seen man maa doon yor seen fa léegi nag mu ne ko léegi nag wird bi naka laa koy joxee talkine wird xam nga la mooy lan seetaan toog ab taw bu yàgg te mën a joxe wird bi dëgg la amul tax liir bu juddoo du joxee dara tànk yi dafay nekk waaye du mën a dox loxo dañu fa nekk waaye du mën a jàpp bu dee ba mat nag ba ruu di ko yëkkati ba ruu gis nga fii natt bi fii ruu balaa mat ruu dafa am fii benn espace bu ndaw naqatal bi da koy bàyyi loolu moo tax xale bu ñëwee du mën a taxaw naqatal ba tax bu dee ba naqatal bi di yéeg mu jàng dox bu dee ba mën a dox naqatal ba ne kap rek mu dox fii nag wax leen li talkil bi jox guddi bi dëgg na année bi tamit mu ko jógee mooy ban mu nekk auzu billaahi nga njëkk a wax mooy sël ma bu jóot sa am nga ngay dàq ba dee Fatiha mooy loxo ndeyjoor istighfar loxo càmmoñ saatu Fatiha tànku càmmoñ la ilaha illa tànk bii jëw di ko wane mooy yaram jëw ko du kam lii may tara Cheikh Tidiane lii may jëw ko du kamaan moo tax Alxuraan ne ko dëgg la war a kar ba ne Adama yàlla mooy tax du Adama lii may jëw du kamaan jëw ko du kamaan yi boo ko déggee mooy Cheikh Tidiane mooy wurus bu mag bu ngedd wi nit mooy wurus maam ak xaj duñu ay wurus nit mooy wurus yàlla subhaanahu wa taala léegi nag ñu dem ba mu yàgg nag léegi nag man de jox la ko tarixa bi léegi sax na ko ma joxe tarixa bi léegi joxe tarixa bi moom Cheikh Tidiane joxe tarixa ba mu yàgg moom tamit mu bëgg a laxas
Cheikh Tidiane mu nga bëgg a laal ma doon yéeg ci beneen ma xam ca kanamam mu ngi ca maqaama xatmiya wala yéeg ca maqaama katmiya Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane nag ne gars yi xam nga na ngay def woolee ma juróomi saxaaba ci sama saay bi ñu ñëw fi toog tey juróomi góor saxaaba yi juróomi góor xam ngeen ne juróomi góor xam ngeen kan la la ilaha illa sirru góor la ruuxu góor la jismu góor la xalbu góor la nafsu góor parce que boo dee sirru góor nga wax boo dee ruuxu góor la jismu góor la xalbu góor nafsu góor la waaye haahuutu jigéen la laahootu jigéen la jabarootu jigéen la malakootu jigéen la naasutu jigéen la te lii may wilaaya mu war a jël maqaam bi nag jox ko na taxu de ca maqaam man wala mu juróomi saaba sama saaba yi saaba yi di ñëw mu ne non bàyyi ko sax parce que ñun mosuñu forcé xamuñ jaxase góor a jigéen ñun ñu jaxase góor a jigéen parce que lu nekk suñu masar wax dëgg ci ay jigéen kese la jigéen ci maqaamam xatmiyatu di ci maqaamam katmiyatu bàyyi nag taxaw ca maqaamam katmiyatu di abal Cheikh Tidiane di ko dékku juróomi góor yooyu seetaan doon xoo xam nga kan la xool kan la xool tey mooy Cheikh Ibrahim Nasir bi Mahdi bi ainsi bi Sanga Ndiaye juróomi maraay yooyu la seetaan doon xoo ci bit bi la yem te xaju foofu seetaan yi war dëgg la mën a ñun xamuñ jox si góor a jigéen xam nga lu ñu firi wilaay jigéen rek fa nekk waaye jigéen xuru xay laa wax nag waxuma jigéen xuru xay nii jigéen ñoo xam ñoom duñ dee mukk te duñ màggat naa la wax loolu yu ndaw sax moom ay góor rek la am waaye nag bàyyi sama bu ñëwee moom day boole góor a jigéen ci benn affaire te dara taxaw armaan ko ñëw njëkkoon marja baxare ni bay na mbat saxul xam nga góor jigéen anam buñ ne góor ak jigéen yow daf nga lii may góor lee mooy jigéen du loolu yi nga gis góor la bat bi nga xoolee la du jigéen ñoom ñaar ñu ànd waaye jaala amul dara xewul noy bi nga noy nii du góor bakke mi la du jigéen kaddu gii du góor la ne jigéen la maa ko wax dégg góor la nopp jigéen la gis nga jàpp góor la waaye loxo bi nga jàppee jigéen la dox góor la waaye tànk bi doxee jigéen la ruu góor la waaye yaram jigéen la kun sili xaala isnayni ramsatu kullu isnayni wa sirruhu wa saaqa sirru asar sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax Cheikh Tidiane bu ko gën fontoo nañ bàyyi Cheikh Tidiane yi dof yi nag naan sax li indi bidaa la bidaa xaw la ma wax lu gën a garaaw safar na lu garaaw lay wax lu garaaw yéen jëla Moussa mi nga xam mooy Moussa kalimulaay billahi Moussa taalibe Cheikh Tidiane yéen jëla Moussa taalibe Cheikh Tidiane déglul baax demal ci sur akbar sur akbar bàyyi bind sur akbar am sur akbar li firi mooy mbóot ba nga demee sur akbar du téere da nga sur akbar nit la laaj kooku danga lay ma xamal na nakal Moussa ba mu bàkkoo dem ci ku ñuy wax ku nar xam Moussa nu foo jëli billahi la si la ilaha illa huwa Moussa ba mu jógee këram di dem ca mañ ma bax rek rek xel loo jël ba mu demee ma fekk ko waaja ñun ñaa ñu joloog mën naa àndee munoo ànd ak man da ngay nëpp mën ko damay nëpp mu ànd ak moom géej gi ci boppam may saatu léegi nag gaal gay na ci géej gi mooy Fatiha bënn gëm bënn ba gaal ga mooy istigfaar rey nga rey xale ba mooy saati Fatiha yëkkati miir ba ci boppam mooy laa ilaaha illa la ci biir miir ba nag mooy jëwta kamal taraka teen dafa foor kooku leneen la bàyyi maa ko wax moo tax taraka tijaan kum neex kum naqare dañ ci nekk loolu force la képp ku am ñaari loxo ñaari tànk ak bopp kala jur mooy Cheikh Tidiane Tidiane pire nga yaa xam mu la xew rek kon soo askanoo feneen yaa askanoo feneen alquran nee na inna allaha la yuxayyiru ma bi qawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim yaa soppi sa bopp de yaa soppi sa bopp rek
waaye fitra bi lay bindee mooy Cheikh Tidiane ma Tidiane force la moom force la léegi nag Baye Niass nag moom bi mu ñëwee moom Baye Niass moom xam ne man Baye may murad bi ñëpp ca may nam Baye Niass moom murad la murad xam nga murad xam nga murid mooy ko nam murad mooy kii nam Baye man murad la Baye mu ne taraani dama gis man Cheikh Ibrahim muradan la muridan waaye nag boo indi nag man Cheikh Ibrahim lii ñel al mulku nguur gi wata ak soppatal gi fan la bi mu sol ma wax maa yor nguur gi maa ko sopp nu ma ko neexee na waaye ci kaw la kan ci defal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi Mustafa al Mawa taraani muradan moo tax li ma ne mulku al yawma li ma ne mulku al yawma kàlla moo tax bàyyi toog ci awlu xilaafa xool gars yi xool yonent Muhammad xool Cheikh Tidiane xool boppam xool Sanga Ndiaye moom bàyyi mu ngi bëgg a wéy bi ci arab fekk du arab baa toog yàgg mën wax ne lu nekk si maa nga ndokk sama bon Cheikh Ibrahim naar bi gën saatu moo giim moo képp naa suy naam wax ne lu nekk si lu sama yow mi ci insi bi wasaaru ci baax di bi loolu léegi nag waaye nag tasaw bala dun xam ma soo xayl ak mos réew ma xam ne xam nga ba réew la alquran bàyyi ko dëgg la wa awrasakum ardahum wa diyaaruhum wa amwaaluhum wa ardan lam tatawaa gis nga Seex Tijaan yi ku koy wéddi dox diine jii moom ku ci bëgg a jël léeg-léeg nga tax benn magu Tijaan benn magu Tijaan bu doyee bu nekk xale ci tarixa naan tarixa yi daal dafa ñëwoon rek pour maslaha bu ñu bëggee sonn nañ ko ba tarixa yow xaa xamuy tarixa la ilaha illa allah billahi lazi la ilaha illa allah tarixa mujj di islam yow mi xam tarixa laa ko rek yàlla ba mu nekkee ci asal bëgg a génn fu mu jaar tarixa la jaar génn bépp dugub bi nga ji balaa génn fu muy jaar tarixa lay jaar tarixa dund gii nga tax bii gub bii dafay pare nga def ca kaw maa ko wax tarixa ngoog arqaane wa allah bi istiqaamu ala tariqatin ndax daa maan ndox mu neex moo tax ndox mu ne tax mi lan la ndox mu ne tax te da nga jihoon mooy anhaaru min maay doli nga génn anhaaru min labanin gata bi génn anhaaru min xamri gub ba ca kaw anhaaru min xasar te benn wala mu fee mi ko samara mi nit yëpp mu ngi ci bitam loolu la kon nañ xam ne nekk lan la diine bii ne ko di dee caaxaan du ko ne nga kaaloo dama sëriñ laa son nañ trop tax la ko dafa métti tey islam kenn ku nekk samp sa suq naan man la yow loo dog loo fi indi waaye yow lu tax ñooy topp te askan boo gis lu mu réeré nga yéem ko yow dof nga ku yéem askan dof nga xam nga askan ka moo ko am mbott mu génn nga ne mbott ngi ne bu génnee da nga beneen a ngi nii bu génne nga ne beneen a ngi mbott moo am askan kaña rek bu dee bëri nga kaña beneen nga lay génne kaña rek kaña moom yaayam kaña maam kaña bukk kolo noonu bukki noonu génne noonu ñëy noonu kon looy dee askan arkan xam ne askan baaxul mu ne bay walee bufti askan yëpp dëgg bay walee bufti bi askan yëpp dëgg dëgg ba mu benn askan bal la askan boobu nag ka ko fas téye ko billahi lazi laa ilaha illa mooy Cheikh Tidiane askan yàlla ka ko lenc téye ko nii di ko maîtriser na ko neexee moo tax yonent bi sallam xam na ci dara yonent bi lu mu foor xam na Cheikh Tidiane yonent bi ak xam Cheikh Tidiane laaj ma ka la xam nga yonent bi sallam dafa rañaan dem ci yàlla ko 50 prières wala léegi na parabole la nag wax naa léegi nag Moussa Talibé Cheikh Tidiane du la wax léegi bon déglu nag lii Moussa dafa rañaan dem ci yàlla ko 50 prières muy ñëw mu dee Moussa ci yoon bi Moussa ne ko wàññi ko wala Cheikh sa dafa rëy Cheikh Moussa lay wax rek Moussa lay wax ne ko demal gàggat yoon ne nga ne ko ñëpp ne ko
wallahi li lay daal Cheikh Tidiane ci boppam moo envoyé Moussa ne ko Moussa demal gënal sama gars yi taalibi la ebal taalibi ne ko taxawal fii bu wund ñëwee nga ne ko li ngay njëg-njëg nii nga at ñu ko mu ñaam wàññi juróom bu di wàññi ba mu ne juróom xoolal sallallahu alayhi wa sallam seen jiite moo baax ba mu ne ba yëg bëri juróom nag mu ñëwaat na ko wàññi demal sa borom nee na dëgg mën ko wax dama rusu demaat yéen ba bëri kas nag dama rusu demaat xam nga tax bu demee juróom bu demaatee du baax ñaari tànk ñaari loxo ñaata daal bopp lan la bon ba déggee benn du manqué ah boo jëlee dund dégg gis kaddu ak lu boo demee nu ñàkk yaram ñaata ak ñaar loxo boo demee nu ñàkk boo ne ci suuf kasale ci suuf sàkkara ñaari unsu yéeni dubburu xalbu boo ci wàññi bul wàññi benn bul wàññi benn boo ci wàññi am problème baaraam yi bul wàññi benn da ngay manqué kon juróomi rek bàyyi ko juróomi rek juróomi yooyu nag la bàyyi ne si xool ne saral Moustapha boobaa faa ñun ñëpp boo tudd mu defati saral Moustapha layla wa wafa bi qasati xarajna biha wal fadlu lil mutaqaddimi loolu moo tax diine islam jii diine jile du diine askanu kenn bu ne kenn nekkee askan du dëgg koo gëm kum ndox daf xëy nekk liir nga xëy nekk liir dana xëy nekk niw nga xëy nekk niw kon balaa liir kan la xoon yàlla ate da ko sarxaan liir génn su ma kër xale bi góor bi waaw mu ne ko paa waa de ala sama tey mu di la tey bu ba tax bàyyi bi nga xool ñetti masaayir xam ñetti ñi ay baax nañ waaye déedéet mu tas sa lay toxan lay la boo may la wëttan demi bi tax ak lay bii mu la woy lañ sant yàlla baax tariqa seetaan bi ko wéri dof nga gis nga laasim tariqa tiyan laasim gars yi mënu ko laasim ba léegi daa ma la muy laasim mooy bar luy firi mooy takkoo boo tekkale ko ne boo tekkale ko ne yàqu takkoo mooy laasim te tijaan boo gis ordinaire yi dañuy laasim mate toog ba ngoon laasimaat kon takkoo ko léegi da nga war a fexe xam luy laasim ci sa bopp taxoog moom bon onze bi lay sën wujjoot Fatiha aha istighfar aha sadu Fatiha aha laa ilaaha illa aha lii ma def matin soir boo leen matin soir xam nga ko lu gëri matin mooy ruu soir mooy yaram nañ boole nañ taxoo laasim taxoo la matin muy ruu gi soir mooy yaram bi ay la li may nañ ko taxaw moo ko nañ ko taxawal taxam loolu la fi léeg-léeg xam nga naan la semaine si yuntu ko jox yuntu mooy matee moo def ma la su mate la su mate yuntu ma ko moom mu jox seetaan ne ko demal soir yuntu bi moo tax yaram mooy soir ruu mooy matee naa ko wax moo tax fii la ko jëlee kon maa ngi dogal ñëpp maa ngi saar ñëpp nañ ko góor nañ ko ci faydu bi faydu bii faydu xam-xam du pour xeex du pour xuloo du pour ay saagaak jàmm ko tax a jóg islam jàmm ko tax jàmm rek moo ko tax a jóg te ne koo saaga rek par rapport xam ne saaga sa bopp gis nga nit boo ne ko sa nangamu nangam par rapport sa bopp ñëw na ci yow même su noppee saaga ñëw na ci yow moo tax lu ñaaw jëmul fa mu jëm fi mu jógee la dëkk waaw fa mu dëkk fa mu jëm dëkku fa fi mu jógee la dëkk moo tax xam ne moo fi indi sol moo tax lu baax tamit fa mu jëm juum fa fi mu jógee la dëkk su ma nee laa ilaha illallah ngeen ñëw ngeen kontaan ah ñëpp anam laa ilaha la ah damaa ko waxoon ah laa ilaha la yow bul def laa ilaha jàppal na man la man maa ilaha illallah parce que maa ko wax ana laa ilaha ana xultu loolu te laa ilaaha illa soo ko waxee yow la bul dem fenn soo ko bëggee wax nga ne laa ilaaha illa ne pat mu duggaat mooy men tañ ci yaram bi nga génne ko laa ilaaha illa génn pat benn la yow la kon yéen dafa ana laa ilaaha illa ana xultu man maay laa ilaaha man maa ko laa ilaaha illa kon tey na maa ngi seet ñëpp kat yoon dokkeel di gërëm yàlla bu baax a baax a baax di dokkeel bon tal bi Cheikh Ibrahim di gërëm Cheikh Ahmadou Tidiane
Ibrahim Niass ca kaw wax danga gentleman bi man dama neex Cheikh Tidiane dafa rafet dafa gentleman donc waaye wala xarwa parce que bàyyam dafa jett lool maa ngi nuyu imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé nga xam ne papaam la bàyyi waxoon ne moom babul hadrat tey moom moo nekkoon lan mooy taalibe seen sëriñ te jumaa ji mooy imam bi déglu baax imam akbar yaay imamu jumaa ji soo fa jógee Assane mooy imam bi gannaaw Assane nag ku soob yàlla kon tey ku soob yàlla kan la mooy Cheikh Tidiane moo tax moo soob yàlla ah Cheikh Tidiane soobul yàlla wéy ma wéy bi wéy bal la sawnul saako sawnul saaka sha'nu min shu'uni haqqi yubdi lil hayat kon kii mooy coobar yàlla gi moo tax nekk coobar yàlla gi gis nga yaay xam nga loolu lu bàyyi bëgg a lépp bàyyi garaaw la bàyyi boo garaaw bàyyi dafa bëgg a dénkaane amaana yàlla bi ne yow sirru yow yaay imam bi soo fi jógee ruu nekk imam bi garaaw ruu nag ko soob yàlla mooy yaram bi kay ne moo Cheikh Tidiane moo soob yàlla saako sëb musul xam maa ngi nuyu ñëpp di saa ñëpp wasalaam aynu sirrin xat tabadda